في النور.
té ñu baax ak ñu bon ñu mësa tolo bokk mu baax ak lu bon alquran neena wala ak bu démé sax ba nga xamné lu bon ni sax mon lu mësa tolo lu baax ak lu bon lu mësa tolo bokk yi dañ baye xel lool alaykum salaam dem nañ ba légui bon fessna bon fessna bañ yaakaar né bon moy dëkk do nekké suñu baax sax da ngay dañ lay doyé dit yow mi nga xamne yaay jaay dal nek ci adina wala wone lu bon yow lañu gëna yëkëti ci kaw limay wax ni xam nañ ko wala jamono bi ñu tollu ñi nek ci télévision ñi nek ci internet bi xam nañ ci lu bari fim la ni ab imam mëna di wax waxam bu baax wala ab oustaz ñu wax ayat qur'an ak hadith kenn duko def waye ki wax ki nga xamne day nek di lebo nak di leppon wala di wax di saga wala di wax wax ñu ñaaw ñoom lañuy woy bokk kon nañ jéem ñu defaraat suñu jikko ñu jéemaat topp yàlla subhanahu wa taala bopp yi loolu lañ nekkoon di leen ko ndaare bi yéen bopp jigéen bi jigéen bi mooy ñu bàyyi xel seen bopp roy bi solin bu bon bi julit bu jigéen dafa war a xam ni solo bopp yi nañ bàyyi xel loolu sol gi bon na lool sol gi ñaw na lool te ñu koy def ñëpp ay julit te julit yi ñu koy def réseau bi ñëme na ko mu dem ñu ñun nag rey nañ réseau bi ko gën a ëppal ñu déglu ñu déglu wàññi leen wax bi wàññi leen wax bi ngeen dégg yéen laay wax nii wàññi leen wax bi ngeen dégg rey nañ julit ñu jigéen ñi laay wax ñu bàyyi sa xel bu baax rey nañ ñi nga xam ne waruñu leen rey muy ñi nga xam ne du ñu ay julit sonin yu bon yi xool leen julit bi lañuy sol mbokk yi léegi dem na ci bàyyi jigéen ñi ay watu lay jigéen ñi di def leen xoolal seen sonin yi ñu sol sa dëkk te kenn ku ne fa nga génnee bàyyi julit la yaay julit la yow mi ngi sol lu bon loolu julit ba pare di namoo rek sonin yu bon boobu dañ koy namoo fim na ni dem nañ ba xam ne bu solo solo bu bon ci sax nee nañ ñëw fa ko bokk yi dañ bàyyi xel loolu loolu yëpp ñu ko say maale def lu baax rek moo am solo nañ bàyyi xel loolu bokk yi ñu dell fa waat kenn dund gi dund bu ndaw la bokk yi dund bu ndaw la bis bu set nga dégg ku dem te ki dem xamuñ ci lu mu nekk rafet njopp rek lañ war a am tuma waaye ki dem képp xamu ci lu mu nekk kon nañ jéem a def ci rafet balaa ñuy dem bopp yi ñu jaamu yàlla seetlal jaamu bi ñu gën a sopp yonent bi sax maa ko alayhi wa sallam ñu gën a sopp yonent bi sax maa ko alayhi wa sallam topp ay ndigalam bàyyi ay tereem ñu sopp nit ñu baax ñi Saare Xeyni sunu mag ñu baax ñi doon xam-xam yu baax yi ñu topp leen jéem a rafetal loolu daal lañ doon naaxeer mbokk yi di ñu bàyyi fokkal di jox imam wala kenn si kilifa yi nekk bi ñu sànn ci kàddu insha allah imam tëjël ñu ba beneen yoonati jubluwaay bi moom rek topp dajewoon ni rek waxtaan si wàllu yàlla waa insha allah mu beneen yoone xale yi rek laa bëggoon sax di ñu andi woon ni pour xale yi dégal xale yi rek la woon moo tax ñu defoon ni jotaay bi waajuñ ko waaye su beneen yoon insha allah danañ ko xool ni ñu koy defee ba mu gën a yaatu gën a bëri njëriñ insha allah am na fi beneen borom xam xam bu fi nekk muy Moussa Abdoulaye Ibrahima mu barkeelu fi insha allah bu pare Abdou Karim mu ngi fi ñoom ñëpp ay borom xam xam lañ macha allah ñoom it ñu laa ngi jël mbokk yi di yëpp di ko jël insha allah. may day am volonté yoo xam ne day dem dañuy dugg te du dëgg lii ñuy feetu tey mooy 31 décembre bii nag mais ñu yéen
ñu wax leen fan la baye ko ben lu ñu ko wax kilo patra kilo patra ko ñu Alexandre bo mo nekkon bour Égypte Cléopâtre nekkon bour Angleterre mais jamono bo bour Angleterre yi sen siège moy sen palais bi Égypte lay nekk mission imam café su ngeen baye xel tabax yi nekk Égypte dinañ fay déssé ay jigen amna ben jigen bo xamné so xolé bëpp marketing bo xamné ci pula baye ko li ci ëpp gëna ci nekk nit ku ñuul la Alexandre bo mo amon dom ak Cléopâtre sen besu fet bobu nga xamné ci la sen dom du duddu bi yëntu yalla Issa duddu bo genn adina diiné nasaran ci dox baye ci Angleterre su gaay yi fetu bis bi nga xamné Alexandre Grand moy Alexandre Great ak Cléopâtre ci lañ amon dom ñu duggalale ci sen fet di ci feto duddu Issa waye sax Issa duddu ci wër bi bëru lu gulli ci wara baye xelaw baax Issa duddu ñu ci wër wi Alexandre le Grand ak Cléopâtre ñoo ci amon dom diiné chrétien nak té lolu mo ñëk duddu Issa lolu ci century bi mo ak bi century bi jéxé la Issa dogu duddu bi fi Issa juggé nak ba diiné chrétien duddu Rome fekk ñoo ñi di fété bës bobu ñu jël seen fét ñoom dugalalé ko ci biir pour fétu ko way Issa duddu le 24 décembre mo ko du tout ko du fét Issa duddu do nak dem leen ngeen jëf ci bu baax kam mo rek do patra do kon ci juroom ñaari bur yu jigeen yi ma sa atti ci ci ko mu fay am 7 reen yo queen yo xamne mu fay atti ci ci ko nek bu ci ci la patra mo nekkon last queen bu ante Egypte bala Issa di duddu donc biñ ci amone nak ñoom ñaar mo wax Alexandre bobu ngeen te moy def bi ci ci duwat la le sen fet waye Issa duddu do rek la ci doon leral pour ñi baye ci taw bu baaxa baaxa baax bëre bi dess fokk ñi xam alaqa la alaqa fan la yeen soko waxe ni jamono bi di tay tay and ak xarit ak lu ben nit so dekké christian da nga tok mo di tap ci ñaari nit lu dem dem rek ma ngi koy leral ci jumaa bi alaqa dafa am relation ci digënté ñaari nit dafa am relation ci religieuse bo xamné walu religion la ki li len bolé moy da nga bokk ben religion dafa am relation ci bo xamné moy yow ak da nga bokk ben tarikh dafa am relation ci bo xamné bu ngeen bokk tarikh yeen ñaar yeen bokkal ben ci yu ñep ay alaqat la yo xamné nit ki dafa wara xam way li tuyé xarito xarito comme ni mama ko ci wax asibu ko ci ñu ko fi la xali saudi sakinatullahi wal awliya wa jamu yuntala sa abu kasabi xarito bo xamne war nga ko wax sa genn walu wala koy wax sa secret alquran da ko ayé julli pour mu war ko am ak kenen ku nekk julli lutax lutax alquran wax ko neena la yatakhidhu al mu'minina al kafirina awliya min duni al mu'minin ayabtaghuna indahum al 'izza ben julit bu mu japp ko xamne nekk julli xarit waxu ne bu len am jamule lolu nak lu bala jara baye xel la and ak nit ki ma ngeen and ba ñepp japp na sa xarit la fekk du sa xarit comme yéne dekk ci ben koñ da ngay wara am jamm da ngay wara ko di waxtaan xarit nak moy ki nga xamne su la sa jabar defé dara mu naxari na man nga ko ko wax ñu lay dund ak mom xarit moy ki nga xamne sa baye bu la defé dara xamoo foko kaasé man nga ko fa dem wax mu ñu négocier ci diñu def safa ki nga xamne sa problème bo mu ci am man nga ko ko wax mom fokk moy xarit jamu nak dekkalor bi la dekkal man ñu nek sa am di jamu
wala mu nek sa andando kon yi dana baye xel xarit ak am di jamm ak andono nekul ben ko mu di deugal yi nga julit da nek julit sa am di jamm la may amal ak mom jamm mu dess benen lan mo dagan ci fet bi lo xamne julit di dagan na ci mom moy tay so dekk sa mbok christian mu togu lek indil la ma dama lek bi nekul luñ haramal just example ñu tombu xar indil la bu xalaat na xar bi dañ ko rendi wala rendi wuñ ko yow bokay lek waxal bismillah la taqulu mimma lam yuzkar ismallahi alayhi bayna su fekkene tout les autres yalla nak taqulu mimma zukira ismallahi alayhi fatu baba da fay dagal la ta'am alladhina kutu kitaba wa ta'abukum himmul lahum wal mufsadat kon lool yeb moy li nga xamne dagal na ci digent ak ñoom li dagal nak moy ñu dem ci fet ba dagal mënu dem sa ciot ba dagal ba pare tay gi nga buddi tay bi ni ñi nga xamne lañuy wax ñoom ñoy fetu fet bi dinañ dem ci ciot bi dem ci jamo kay di jamo waye bari ak mande kay julli def dama ko passé dans ben émission wa ni tale ni légui ni seen fête ni nek ni julli invité nga dem wa ni dox la lek ni lek bal ay lek gogo ak ni ci bal xam nga la lek ban luy até problème bi moy li mo wax légui ki nekul julli nek kam dagan na ci yow ma dama lam la indi nekul lu haram just exemple mbam ko rendi ko mo wax bismillah ci lek ko taxa dagan légi ñu fét seen fét ñom ñu def seen programme seen fét ñu ola ba nga dem lek ci manam dem téwé programme bi mo jaarul la programme bi ñom dafa am gëmbëm bu tan ko gëmbëm bi moy gëm né essa moy sa salisu salasa moy ñettelu yalla bi ak nga né yalla ci kaw moy bu goor essa moy bu jigen bi maryam moy doom bi lolu mohammed bousri na wax na ci kem tane né na bu fekke ne ñu yalla lañ kon ne amilahu murakkabul ma sami'na bi ilahi bi zatihi asaw ahum jami'un ala al himar kon la kat jalla al himar bi jam'ihi masbu bambu eray ñet yalla de elsa ak yayam da ci ci ben mam mu ne kon la kat jalla al himar bi jam'ihi masbu kon lool lu mata bayyi tan bu di bayyi sal ba dafa ñoo xamne du deug ko sa doon xam nga tay just exemple yu bari kala ta bi dem la ci teñ gare ko jox imam bu ñaan konon bu ñu ko taxa di mayal ñu leral ko moy insa daaju ko li ni wal insa dañ ko classify classify insa daaju ko ray ñu ko salabu fa wala ñu ko ma khatalu bu wa salabu walakin sab te buñu demé sa ci mawdu ko ko ci alquran insa la fa ko ni ñi ñi de jëmmu ci ñu jël ko suñu ko ci suñu ma ko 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 lay dal jëlal mu wax benen baat moy bako yalla la jëna ko fa la ma ko fay te ba ba bako yalla la jëna ko a ta ko te ni na ci tax jëw ni rek ci taahi ci dëgul la am na ko prawi yalla ban ma faate ban ma raye ci aduna kunta anta rakhta alayhi ya fa neewon kon lim ma sofal ne man doomu yalla la du deug rek ndax man waxuma ko te yow ba mare ya fa nekkon ak nit ñi kon bu dee maa ko wax in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'ala ma fi nafsi wala ala ma fi nafsi mawdu wa isa alquran ko leral carrément isa nit la amna gudd bu gëna kim dara bu isa nit ñoo bayu xel rek isa amna yaay mais adam amul yaay bay sama adam gudd adam mo gëna kim tane mais bu hawa mo gëna kim tane bu isa ndax jigen xamé nañ ko jur te hawa goor ko jur adama ko jur ci adama lañu ron te faaru jamu jëm ci hawa ko do mo gëna kentane bu isa ko ta yalla ci dama sala isa allah ka ba sala khalaqul min turab ci ma xala la kun ko ci tekk bu gatt ñu gëna focus ndaw ni ñu bu
Ibrahim,
yeneng ci pagn bi yeneng ci pagn bi bu len fogné mucci ngén bu len fogné mucci ngén li ngén di waxtané ni li ngén di waxtané ni da ngén di sétat benen bis da ngén di sétat benen bis ngén organiser ko ngén organiser ko di wax ak nit ñi di wax ak nit ñi soone suma waxé duñ ko top so waxé né duma waxé duñ ko top sa xam xam bi du jëriñe sa xam xam bi du jëriñe sa wax mom ngén wara def wax lañ wara def bëggon nañu ngeen di nit ñi dimbalé ci njabot bi bëggon nañ ngeen ñi dimbalé ci njabot bi ndegam yalla dimbalé na leen ndegam yalla dimbalé na leen dem ngeen foratu ci daara yi ba ñew dem ngeen foratu ci daara yi ba ñew suñu njabot yi ak suñu jigeen ñi suñu njabot yi ak suñu jigeen yi bëggon nañ ngeen dimbalé ñi bëgg nañ ngeen dimbalé ñi ci ngeen di sét lélé rek bu dé ben wër bu né ngeen di sét lélé bu dé ben wër bu né ngeen am fu ngeen dajé rek ñu am fu ñu dajé rek waxtaan waxtaan te yalla tax li ben fere amu ci li ben fere amu ci laaj ñu togg ñam laaj ñu def dara wote rek ñu ñew wote rek ñu ñew ngeen sanni seen xam xam ñu sanni xam xam yu jeri nit ñi bu len ko xeb ñaan nañ len lolu ñaan nañ len lolu man ngeen ko na ngeen fexé nu ngeen ko organiser na ngeen fexé nu ngeen ko organiser su ngeen ko defé dañu gëna contane ci yeen su ngeen ko defé dinañ gëna contane li ngeen fi waxtane yépp li ngeen fi waxtane yépp ci fête gi ngeen dal ci fête gi lañu dal way wajur yi yi nga xamni ñoo jur xalé yi way wajur yi nga xamna ñoo jur xalé yi ñoo ñu ñoo gëna jara waxal ñoo ñu ñoo gëna jara waxal xalé yi ñoo xamagu ñu dara ndax xalé yi xamu ñu dara xamu ñu lu dagan ak lu daganul xamu ñu lu dagan ak lu daganul légui nak wajur yi ci bopam wajur yi ci bopam léralal ngeen ñeen léral ngeen ñeen ni fet gi ni fet gi julit momuko kon nak yeen borom xam xam yi yeen borom xam xam yi te ngeen tollu ci jamono te ngeen tollu ci jamono wara meuna tassare xam xam wara meuna tassare xam xam ndax l'islam ndax l'islam dafa am politique dafa am politique info ki soko waxe ni ko bayil li ki soko waxe da bayil li da nga ko teyel ci li da nga koy wax ne teyel ci li surtout xalé xalé ak jigen so len beugé ayé dara so len beugé ayé dara da nga len indil programme da nga len di andil programme bo xamni da nga ci mëna teyé da nga ci mëna teyé comme ni ngeen def bi comme ni ñu def bi niñ ko organiser niñ ko organiser mo xawa xat rek mo xawa xat waye mashallah waye mashallah baxna lol ñi ngi leen di ñaan ñu ngi leen di ñaan tem yoy ngeen ci faral di waxtaan tem yoy ngeen ci faral di waxtaan tahit nit ki lu mu xamul duko ayal ñang mi mo dess xam gi mo dess wajur yi nga xamne ñom ci seen bop liñ wara xam mom lañ jému ta xam te jang du wessu dara jangini ibrahima ngi yore dara fi kenen nga yore bu len fogné xalé yere ño wara jang bu len fogné xalé yere ka wara jang ku ci jënd benn book ñew fi ni oustaz man dama bëggon nga jangal ma suma diiné dana la teurelal ku dem ci ibrahima ni dana la ko defal so demé ci benen dara dana la ko defal way naka ngay néké julit bëgg fuñu tuddé julit nga ni man julit la yow say waru gar dara xamoko ci bëggon nañu sétat suñu bop ñu laxanté biir ñu sétat suñu bop baña nax suñu bop bari na ci ko xamni Fatiha bu mok wala bu jaar yoon munu ko jang ta Fatiha bara nga koy tari dafa am lu ko jitu sa walu lab palaas yi ngay julle nan ngay julle yoy yep dañ ko wara xam te jemuñ ci xam dara sunu walu aduna nak lu nek ñu koy gëstu diko jema xam xalé yi ngay gis fi ñu nek ci daara yi xalé yi amul ndariñ rek nama yalla jéggal bo déggé ñu amul ndariñ moy ñu mënugula liggéey ta seen jang soregul ñom rek lañuy pousse ci daara yi
ku ci kam xawa magge ku ci xawa magge ñu génné la ñu génné la di la former ci daré tuba ñu yobul ci lenen wala di la wutal métier wala di la wutal métier ba xam da la mëna wutal ala da na la mëna wutal ala way do topoto do topoto ba xam ndax koku xam na lu wara julé ndax xam na lu wara julé xam na luy atté koram xam na luy atté koram xam na lu ko islamam sante xam na lu ko islamam sante kep ku ñu tak kep ku ñu tak teunk la teunk la lahas la ci malan lahas la ci malan sul defal ci bammel gas ba mu xoot ñu sul la wala da nga xamni kérok da nga xamne kérok jang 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 mo war mo waru ga jang amna njeri jang amna njeri kep ko sagane jang kep ko sagane jang bo fanane ci bammel bo fanane ci bammel da nga xamni da nga xamne jang amna njeri da nga xamne jang amna njeri ku munul jang nga laccé ku munul jang nga laccé ni nga xamne non lañuy defé ni nga xamne non lañuy defé wala nga farlu wala nga farlu di dem di dem ci place yi jamo yalla ci place yi jamo yalla di roy ci ñi nga xamne dañoo jang di roy ci ñi nga xamne dañoo jang waye di def rek waye di def rek gis na ni ki ni lay def gis na ki ni lay def ki ni lay ni la ko doon defé rek ni la ko doon defé ngay reeli gram bubu ngay reeli gram bubu ta xamulo li nga wara julle xamoo li nga wara julle ah loolu ñun ñepp wara nañu xéta suñu bop ñun ñepp war nañ xolaat suñu bop ñi jéggu ci kaddu yi ñi ngi jéggalu ci kaddu yi ndax xawna guddi ndax xawna guddi te programme do won pour yagg fi programme do ñun pour yagg fi wa lima bëgg wax dal moy limu bëgg wax neena cheikh cheikh ibrahim ibrahim abdou karim abdou karim yeen ñi yeen ñi lay wax lay waxal yena tollu ci jamono yena tollu ci jamono yena nek ak ñun fi yena nek ak ñun fi dimbalé lañ ci njabot gi dimbalé len ci njabot gi jigen ni jigen ni xalé yi xalé yi ñi nga xamné ñi nga xamné mën nañu sol ci ñom dara mën nañu sol ci ñom dara ëlëk ñu mën ci am jëri ëlëk ñu mën ci am jëri bu len ci xép seen bop bu len ci xép seen bop l'islam l'islam bam commencé ba légui bam commencé ba légui ku ci sonno ku ci sonno moko jëmele kanam moko jëmele kanam waye indi sa xam xam waye indi sa xam xam tok rek tok rek ni buñ mako laajé ni buñu ko buñ mako laajé légui kenn du laaj kenn kenn du laaj kenn yow kan moy ñew di laaj masala kan moy ñew di laaj masala ki kan mo ñew di ko laaj ki kan mo ñew di ko laaj kan mo ñew di ko laaj kan mo ñew di la laaj ma sama nak organiser len lu gën ñi dimbalé ci koñ bi kon organiser len ñu ngeen ñi dimbalé ci koñ bi ndax su ngeen nekké ci koñ bi wax ndax su ngeen nekké ci koñ bi suñ né borom xam xam bu né ci koñ suñ né borom xam xam bu nekké ci koñ lér la fofu léral fofu lér la lér la fofu lér gogou lér gogou moy fexé ba dënn julit ñi moy fexé ba dënn julit ñi ngeen def ci lér ngeen def ci lér xalé yi ñu jël ni xalé yi ñu jël ni na ngeen fexé ñu bañu recc na ngeen fexé ñu bañu recc xayna ñepp bu ngeen ci sonné xayna ñepp bu ngeen ci sonné ñepp duñ bokk recc ñepp duñ bokk recc dana am ñu ci yalla jubal dana am ñu ci yalla jubal ëlëk bu mag ñi démé ëlëk bu mag ñi démé li ñuy yëngatu fi ci l'islam li ñuy yëngatu fi ci islam ñom ñu mën ko continuer ñom ñu mën ko continuer ñoo ngi leen di sante ñoo ngi leen di sante ñoo ngi leen di gërëm ñoo ngi leen di gërëm li ñu bëgg wax lu ci nekk ci xol li nekk ci ñu xol pour bëgg ko wax pour bëgg ko wax yépp suñ ko bëggee wax fii lépp suñ ko bëggee wax fii dañ fiy fanaan dañ fiy fanaan waaye li ma leen maa ngi leen di sant maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen gërëm te di leen baalu àq di leen baalu àq li ma leen sant nag li ma leen sant nag xam naa ni mën ngeen ko xam naa ni mën ngeen ko su ngeen ko organiser su ngeen ko organiser mën ngeen ko mën ngeen ko ndax tiyaaba rek ngeen ci am ndax tiyaaba rek ngeen ci am yokkute rek ngeen ci am yokkute rek ngeen ci am njëriñ lay nekk ci ñun ñëpp njëriñ lay nekk ci ñun ñëpp yàlla yàlla boo ñu jàppal yàlla ñu yàlla boo jàppal ngeen baal ñaaxal ngeen baal ñaaxal ñun nag bu ñuy xasee bay wax waaw waaw macha allah waaw suñu wax moom duñu xam fu mu yem duñu xam incha allah dañu am yéene ci doomu aadama yi rek ngeen jëkkal ñu am yéene ci ñun ñi baax rek am yéene lu baax rek waaw moom moo ñu dugal ci moo ñu dugal ci loolu suñuy wax dañuy wax dañuy wax ba wax waaw waaw noonu la macha allah wax gi wax gi jëriñ na lool imam lan nga buntu bu am solo bi imam doon wax mbokki julit ñi ñu bàyyi ko xel bu baax bépp mukallaf nga imam mu ngi wax xale yi ndaw yi waaye ñi nga xam ne ñooy waajur yi nga xam ne ay mukallaf lañ muy waajur yu góor yi muy waajur yu jigéen yi li imam doon wax di ñu ko ñaax mooy ñu jàng diine islam njàng lay da ngay jàng balaa ngay jàmm Ousmane imam mo koy wax legui ni kep ko xamne de nga ñu sul la amato ben lay boy lay ci bo duggé ci bammel la xawma won wala awma fuma xamé gisuma kuma jangal amul Ousmane yaangi fi télévision yaangi wax radio yaangi fi
bo amé masala bo amé lo bëgg laaj té am kërsa am nga ku tollok yow nga dem séké ko laaj ko sa tiiné ku xamul da ngay laajé islam du diiné téñex ak top comme lim wax gis na ki def lélé bo démé seen place ci julé kay ak yénéne da nga gis ko xamné la mi def da gis kuy def rek mu dem roy ko way téggul ci xam xam bo xamul da ngay dem laajé ba xam wax nga lu bari ci walu laab bi ni bayiko xel ku amul laab sa julé du wér fani ma ngi dégué ko yu may ci abdou seigne babacar ci abdou bu mam abdou aziz dabbah mu ci waxtan mom fu mu dem rek day jog ba jog di taxaw di wone ni ñuy sujudé nan lañ wara rukoy wone tim ci bir mbolo bi nan lañ wara timé ñam laaj ñepp ñu ngi fa ay kilifa lañ way ju bari ñëmé wuñ wax da xamu tim légui nan ngay gisé ab julit mukallaf dem ba am juroom fukki at jëm juroom ben fukki at mëno tim mëno sangu janaba japp bi nga xamne lay wax mo gëna yom sa japp li do xamoo farata yi sunna yi bis bu set yaangi julli sa julli yoy ben du wër ko xamul ni ñi sango janaba so julle sa julli wërul ma ngi koy jangal yeen sama jang ko nit mel xolal wala wesi lax dari day wax ko ki lum'a am diggi bu ndaw ta def nga pexé ba sangu de waye da nga wacc ben nga place bu ndaw lu tollo beurem ci sa yaram nga dem nga fatiliku ne bayyi won nga bi ngay sang li muni walaw ba'da ash-shahr yaangi gis ki nga xamne ben place bu ndaw rek lañ wax soko baye sa julli gogou da nga dem sangu wat te da ngay bam tuat julli bu fekkone ne wer la sax wer mu yep dang koy julli wat mu imam muni bu fekke ko baye bop nak bu fekke ben place bu ndaw lañ la ay lañ wax fofuma laaj nak ki baye bop wala nga baye lu upp bop kon kep ko xamul ni sango janaba nga dem nga jangi ko dina ji amul kersa ñaar mo am al haya'u fi din buñ ko waxe ci islam kersa ci dina la bokk moy nga am kersa def lu bon nga am kersa wax lu bon nga am kersa def lo xamni ni amul yalla waye al haya'u min ad din kersa dafa bokk ci dina dina mu ni la haya'a fi din benen bu mu ñew na kersa amul ci din ci ban côté moy bo xamul sa dina amul lo bus demal nga laccé sa diiné nga xam sa diiné kon yoyu nañ ko bayyi xel bop yi mom la iman don wax sank rek baña ko tan fofu waxtu yi ngi guddi kon ñu émalé fofu jotaay bi yeneen ñeen baal ñu ak bu baaxa baax li doon bëgg bi rek comme ni ko waxé né dajé ni rek ma sha Allah li fi génné ci xam xam jëri ci kenn xamu num tollu li rek mo nekkon sabab bi dama ko oyofalon lool rek dem ba sax la ko commencé di yeugal yeen kilifa wa xalé rek la ko gon dajal ni rek tegal len wan len ne fet bi ñu nekk ak fan yu ñu nekk ñin mo mën ko ñin wa ñu mel comme ñu ne lo rek mo don sabab bir mi ma sha Allah ñi ngi contane bu la baaxa baax di len gëreum di wax na yalla yalla nangul ni li nga xamne lañ fi doon def lepp mu nekk yokute nekk jéggel suñu borom subhanahu wa ta'ala yalla yalla tajji siratal mustaqim bi jahi sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma rabbana taqabbal du'ana. Allahumma rabbana taqabbal du'ana. Allahumma rabbana taqabbal du'ana. بحق الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تقصه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من صلى الذي يسوع إلا باسمه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يهتون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بالسر قل والله أعلم الله سبحانه لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل اللهم اسجد الفلق من شر ما خلق ومن شر حاسد اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اللهم اسجد بالناس ملك الناس اله الناس
إن سر الوسواس القناص الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس يا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والقاتل الوسواس الناصر الحق بالحق وهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم اللهم صل وسلم على جابر وسجد والتبلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم أولا وآخرا وساهرا وباطلا إنما أمره إذا أراد أن يقول لكم فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون يا رب أقنا أصحاب الدارين بركة القرآن الكريم بركة بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين.